la jox sa wàccuwaay fii si Khass TV di amaat mbégte di la dalal bu baax ñu ngi bàyyi kàddu bi nga nuyoo fi nga xam ne sa kër la miin nga ko xam nga affaire yi nu muy demee. waaw jërëjëf ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Khadimu Rasuul yàlla yàggal ko fi loolu téwér Mbàkke di sant suñu buntu ci sëñ Tuubaa mooy sëñ Modou Abi Mbàkke xalifa Daaru Rahmaan di ñaan njabootu sëñ Abdoulahi lépp borom dër bi yëpp di la déglu nag ci ces questions di gërëm mbokki internetu Khass TV yëpp diaspora bi Afrique monde entier tout le monde ñëpp maa ngi leen di gërëm di la déglu ci ces questions. D'accord fan yi passé def nañ la interview ci Khass TV nga wax lu am solo nit ñi di ko seetaan di ko reprendre waat ci TikTok bi yow loolu noo ko gisee. waaw xam nga ñun dañu am loo xamante ni yàlla daf ñu ko jagleel muy mbirum làmb ñu yàgg ci nekk ci muy suñu métier suñu diiraan suñu carrière yëpp làmb la ñu def kon tey bu ñu demee ba di waaj a tikki suñu ngemb ba tikki suñu ngemb sax lu ñuy wax rek dañ koy lu ñuy maîtriser lay doon xam nga lu ñuy maîtriser lay doon ci wàllu làmb ak ci wàllu la xew ci jamono bi ndax réew mi tamit bul fàtte ni réew mi ñun Sénégal la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñi fi def lu baax ñëpp xam nañ leen ngeen nekk ñi fi nekk di def lu baax lépp ci biir nit ñi xam nañ leen te looy wax it da fekk nga maîtriser ko xam nga di nuyu seen kilifa Abdoulaye Diop Khass di ko nuyu ku yàlla baaxal la ku mën a dimbale doomu aadama ku mën a sonn ci doomu aadama dañuy wax Sénégal xam nga looy wax rek dañ koy wax di ko waxaat àdduna su ñu amoon fukk yu mel noonu Sénégal day jëm kanam xam nga nit koo xamante ni da ngay jiwi sa tawat am ak sa tawat fu na nga dugg fa kër yi ñëw ci moom mu seppil la ko comme dégg kon kooku dañuy ñaan yàlla guddal fanam sànq nag am na lu ma seetaan léegi ci sama benn adversaire mu di ko wax. loolu laa bëggoon ñëw ak yow sax. waaw muy Lirou Diane moom lañ demoon seeti sànq. waaw yéen ñaar yéen a bokk génération suma juumul. daan naa ko 2 fois xam nga lu xam nga dégg nga yéen a ko dégg mu ne man mu ne yéen a dégg ñun ñëpp seen ay bokk internet yéen a ko dégg mu ne geeskat boobu woyu boobu nekk caaro yi. daf lay tooñ rek xanaa. waaw moom nag bi muy bëree wulli dama ne ko yow lu tax nga doon arrière moo ma ko wax de mu ne ma gars yi ko yóbbu woon foofu comme combat bi Gambie la gars yi ko tuxloo woon loolu moom moo ma ko wax de ne ma gars yi ko tuxloo woon ba mu gëlëm moom moo ma ko wax ne ma gars yi ñoo ko tuxloo woon tux moomu te moom xamu ko xam nga man nag dama ne ko mbër moo indi caaro mbër moo jëlee sa gox indi ko sama gox dañu war a daanante ndax xale yi ñooy bokk ñooy mayante xaalis quoi. ñun ñëpp ñoom ay génération lañ. xam nga bul fàtte dóoroon naa ko fi loxo bi damm. déedéet kay. loolu nag waroon nga ko laaj dóoroon naa ko fi ba loxo bi damm. ah kon macha allah te lamb dafa nekk métier boo xamante ni métier noble la quoi. mais liiru moom wax dëgg yàlla nag boo gisee sax man du ma ko mën a wax dara dafa am kilifa goo xam daf ñoo jege lool ma ak moom. moo tax kooku laa ci seet. muy Diop Khass moo tax mënu ma ko wax dara. sa fans la nag sa fans la non man lay bëggee. waaw même Balla Gaye sax man lay bëggee. ndax c'est parce que li tax Balla Gaye di ma bëggee Balla dañoo bokk Serigne Touba. Liiru ñu bokk Serigne Touba ba pare moom mu sant Ndiaye. man ma sant Ndiaye mais Ndiaye dafa am ñaari façon. dafa am Ndiaye original Gaynde Lion am Ndiaye bu Yamambaay moom ci moom la foofu la bokk nag. moom Yamambaay la kon waaw foofu la bokk. ndax man original bi waaw xam nga man am na yu bëri yoo bëgg ma ko wax sax mais il faut que ma wax ko. Liiru dañoo àndoon fële tubaab jalaaw ñu am lu ñu fa invité woon ñu dem fa mu gis fa benn si ndaw pël bëgg ko takk suuf. déet bu fi indi problème. lu leer laa lay wax kay takk suuf loolu nag bi mu ko takkee nag ma ne ko nag gis nga ginnaaw yàlla dinaa la suturaal mais gis ngeen li mu wax fii nee na man geeskat laa lu ne wax ko dinaa leen wax nag ndaw si kii papaam ak fi mu dëkk ak yëpp. ak jour bi ñu koy takk ma kana àndoon waaw benn xaritu Sa Thiès la ma boole loon ñu ànd dem takk ndaw si xam nga te du fa aye guddi mukk rek bëccëg dong la fay aye nag waaw yow Liiru xamoon nga ne lii dinaa ko wax bëgguma ko wax denc naa ko ba sonn mënuma denc ba sonn nag comme nag yaa nekk ci digg média yi di ma wax ni man damay gens damay màndi loolu ma wax ko il faut ma wax ko mais dafa juum rek waaw gis nga bul ko topp non déet xam nga waxoon naa ko ne ko maag yow dafa am ñoo xamante daf ñoo boole dëgg la kilifa goo xam daf ñoo boole te njaboote ñëpp
macha allah wax dëgg yàlla. mais nit da nga koy tane tonton Khadim. mais lii dama ko brosse rek du xam naa ne yow laa ci seet sax. ak daa ci seet tamit suñu kilifa gi ñu boole mi Abdoulaye Diop Khadim du ma wax sax ndaw si fi mu dëkk. dëgg la xam nga mais bëgg bu ma bàyyi woon dinaa wax ndaw si. wala ma jël leen ñu ànd ba ci kër ndaw si ma leen kii ndax ndaw si moom itam nee dafa bëgg a gis magam. déedéet kay. waaw loolu la ma wax nag. dafa bëgg gis magam waa ñun sa soxna si rumeur yi ñuy dégg si moom que sa soxna si. moo la ko wax de. billaahi soxna si moo rumeur amul. non non wallaahi tallaahi moo la ko wax soxna si nag yow maa ngi lay bëgg a ragal nag yow wóor na ma ne non yow liiru yàqal na sama der bi yëpp war na yàqu. déedéet. mais jafe-jafe. c'est juste des rumeurs. liiru yow déet foo ko dégg ban rumeur nga ko dégg fan nga ko dégg. ah Sénégal xam nga ni moos ñëppay wax amul kenn ki nga xam ni. waaw léegi lu ñu la wax ñu Sénégal lu ñu wax léegi. loo def sa biir néeg boo xëyee suba teel di nga ko fekk ci réseaux sociaux waaw léegi lu ñu wax. que jabaru Khadim Ndiaye léegi dafa fay ki yotul. voilà quoi yow léegi yan leeral nga ñuy suñu mën a wax. waaw xam nga loolu sama vie privée la ñun ay taalibi Serigne Touba lañ. taalibi Serigne Touba lañ ñu ngi gis nii nag ay nitu kese lañ. dëgg la xam nga xëy na boo ñu xamul sax mën nga bàkkaar ci ñun mais boo ñu jegee sax. xam ni ñun ay taalibi lañ doxuñ ci dara ñàkk fayda maa ngi wax ci rajo waa Caaroy mbedd mu ma neex jaar ñëpp sama njaboot lañ mais nag àdduna moom mooy doxee noonu àdduna mooy doxee noonu. dëgg la kii soxna si ku baax la. yàgg nañ sama diiraa dund man mosuma am ñaari jabar benn jabar boobu rek la ma mës a xamee sama giiru dund. lu tax xalaatoo takk ñaareel. non xam nga c'est parce que comportement yi ma doon gis ci moom rafetlu woon naa ko. mais kay tey nag lu yàlla jeexal nag kenn mënu ci dara. dëgg la mi ngi def le tour dem ñi xam naa ne sax am na ñuy def ay kii ak yooyu mais daal li ñuy wax rek comme nañ ñaan rek daal yàlla baax na quoi ndax àdduna moom lu jot li ñuy wax rek lu war a am day am lu warta am nag du am. mais lépp nag. liiru mooy wër di weq sama der. dama defa ndànk rek. koroog oo na ma dem nañ làmb ñu daje di am lu ñuy waxante mu ne dama jëli sa jabar moom jabaram fay na ñetti yoon. jarul yàqante. déet am na lu bëri loo xamante non comme yemoo la souligner mbóot yi. il faut ñu souligner ay mbóot ndax moom sama doomu ndey la sama xarit la. comme moom nag léegi nag ki ñaar laa ci doon rus muy Abdoulaye Diop Khadim laa ci doon rus ak Balla Gaye léegi nag mi ngi wër rek fu ne mu dugg fa fu ne mu dugg ci di wax korog stade lañ day mun a am dama jëli sa jabar ci kanamu bëri yëpp. dafa nekk sa xarit. xam naa bëgg lu baax loolu rek la. non xam nga sama dóor yi ma ko dóoroon. moo ko métti bu fàtte ni ba damul loxoom tamit. dañoo bëree ñaari yoon. dañoo bëree ma ak moom ñaari yoon benn bi Ndakaaru la benn bi Aly Ngouille Ndiaye moo ko tegoon. xam nga wax dëgg yàlla ñu bëree mais après bu làmb ci jeexee ma ak moom ay doomu ndey lañ. sama xarit la. mais lenn rek ko yàq day muni ma géejoo ba pare mais day retatati rek day wax rek day retatati rek man loolu rek ko métti lu mu xam ci yow boo xuloo moom boo ne ko merde sax mu wax lam la xamaloon lépp dina ko wax moo ko Lamine wër nañ fu ne Khadim Ndiaye jabar ji koroog ñu ngi ma oo 2 heures du matin ma yaakaar loolu lañ may doyee ñu ne ma ku lay defaral reer xam nga ñoom yooyu ay saboté la quoi. te boo ñu xoolee ñun ñi boo ñu xoolee suñu physique nii rek nga xam ne ñun wax dëgg yàlla. namu leen dara namuñu dara daal. ñun nee naa la waa kër Serigne Touba. duñ namu dara. barke Serigne Touba Mbacke waa kër Serigne Touba duñ namu dara. ñun nag tonton Khadim lan ngay xalaat li nga xam ne lii soo ko xalaatee dalay métti sa àddina li nga xam ne danga koy réccu. parce que àddina nit ku nekk kuy dund am na li nga xam ne boo ko xalaatee rek vraiment dalay touché ba nga xam ne doo mun sax comprendre. waaw dama bëgg nit booy seq ak nit. muy sa nawla ngay gor muy gor ngay gor yëg-yëg bi ngay am ci sa xol yow ci moom na sincère te dama gis dëkk bi léegi lu bëri sincèretul lu bëri ànd yu bëri sincèretul te ànd bu ko diine lale rek ak dëggu ànd boobu day jëm kanam te li ma gis ci Sénégal léegi réseaux sociaux yi mu ngi bëgg a yàq image yi dëgg la. waaw ndax dafa am sama benn xarit dama ko seeti woon si Kambaaw nga ñëw ñaañ ba pare jabar ji ndeysaan moo defal añ rek jékki-jékki rek bopp bu metti attaqué ko quoi ma ne ko de am na benn paa bu nekkoon suñu koñ mais daan def ay téere bopp mu ne ma noonu am naa sama benn sëriñ di génn ci réseaux sociaux yi nañ dem ma ne ko waaye nañ dem ci paa mu defal ko téere bopp bu ko jigee dina sedd mu ne ma noonu nañ dem te sëriñ boobu day wax ci réseaux sociaux yi de ñu dem ci sëriñ bi fekk sëriñ bi bopp bu mettee koy bëgg rek billaahi
sëriñ bi fatu boobu bu metti ko bëgg rey gis nga nag du yéen waa Xaas TV li ngeen ma tàllal micro moo tax may wax de yàlla rek laay waxal kenn du Ablaye Diop Xaas barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi kenn du moom barki Seexul Xadiim nit kooku boo ñëwee buntu këram sax boo tibbee suuf boo demee yàlla barkeel ko ndax xol bi sax ci boppam moo njëkk a sell dëgg la mais ànd dëkk bi léegi looloo ko yàq ànd yi sincèretul quoi maanaam man amul ku nekk da ngay xool li nga xam ne moom moo la arrangé yàq sa morom pour maanaam léegi tey jii sax tey da ngay gis tey sax tey diggante nit léegi loo wax ci nit sax ndax lu bëri baat yi dafa yàq lu bëri ci Sénégal léegi te ñu bëri bàyyuñ ko xel baat yi ñaari baat yi dafa yàq lu bëri ci Sénégal nit loo ko wax rek ay nit jóge fee ne ay dóor la loolu moo gën a yàq Sénégal loo waxal nit ki ci lu baax rek teg ci lu baax li ngay xam ci moom ngay wax ñu ne ay dóor la te fekk yow am na ñoo xamante ne duñu waxantu dëgg la man sama mbokk internet yi may déglu yëpp xam nañ ni man du ma waxantu déedéet billaahi du ma waxantu te lu ma wax rek bo jalu muus lay doon boo ko jixee rek di ko gis dëgg la moo tax dama bëgg daal ñu yéenantey jàmm tey wax jàmm ndax réew mi jàmm moo koy doxal xam nga ñu wax jàmm ñi nga xamante ni tamit yàlla daf leen a may seen kurus ak seen wilaya ñu mel ni ñoom Ablaye Diop Xaas ñu ñaan ci réew mi yàlla di gën a def ci réew mi jàmm ndax politiciens yi kat bu ñu leen toppee ñu ngi sànq ndaw yi dëgg la jël ay ndaw rek toog sa kër xam nga di toog ak say jéeg taal sa kilim yow nekk ndaw yi dem leen xeexal ma ëllëg boo yoree réew mi jël say poste jël say mbokk teg fa xale yi dee woon ñoo ñëpp ñàkk dëgg la dama bëgg xale yi il faut que jeunesse bi ñu delloo si seen i xel te futteeku dem liggéey yi dëgg la xam nga te futteeku dem liggéey yi xam nga loolu mooy doxalum réew dama ne na nga liggéey moo yor réew ma teg ci ne nangoo liggéey moo yor kër dëgg la waaw loolu ci daal biir xale yooyu noonu ñi ngi waajal benn bëre Eumeu Sène ak Bombardier nga xam ni mën nañu wax sax say rak lañ wala sax say doom lañ sans dépend rek maguma leen de déedéet kay gisement rek FM déedéet kay maguma ñoo bëri léegi ba fat ñooñu lan nga ñu mën a wax en tant que yow nga xam ne yàgg nga si am nga expérience man fi ma nit ñi teg man dama xam nga ñoom ay Ama Baldé ay Modou Lo ay ñooñu ay Balla Gaye ñoo ma gën a màgget la fu ñu dajeeg man père ndeysaan cër bi ñu ma jox père xam nga fu ñu dajeeg man waaw xam nga maanaam cër boobu ñu ma jox nag yàlla leen ko yàlla delloo ndax man dama bëgg ñoom ñëpp sama njaboot lañ mais di ñaanal Ouzin Keita tamit maa ngi koy préparé pour defal ko benn entraînement boxe ci combat bi mu jëm te maa koy yóbbu stade incha allah kon dina damm Pawlish te comme ni nga dammee woon liiru waaw loolu laa bëgg ndax xam naa ni liiru bu ko yëgee billahi dina yem jëli Pawlish indi ko ndax moom sama defet rek lay wut waaw xam nga combat boobu yaa ngi may wax combat bu xaw a danger gis nga ñetti mbër yi ci tanoor yi guddi yi ñu toll ku mel ni Eumeu Sène ci làmb ji gisuma ko ci dàq bëri ndax arbitré naa ko mbapat xam nga te tey dama dégg liiru li muy dof tey wax na wax ju am solo tey sànq ci waxam ndax bu fekkee ni contre Bombardier Balla Gaye xam nga Bombardier moo ko daanoon mayaat ko revanche bi mu ñëwee dafa jàpp ne moom Balla Gaye mooy jël si revanche kon moom day taxaw xaar ko amul dara lu muy prouvé Balla Gaye ci la forcé te Eumeu Sène bu jàppee ni tamit noonu moom bu ko neexee mën na doxale noonu mën na bàyyi ba arbitre mu taxaw ne Bombardier mooy jël si revanche te bu ko Bombardier fekk siwul Eumeu Sène fekk siwul lamb du am mais gëm naa ni loolu du ci am ndax Eumeu Sène entraînement yi ma ko gisee ak physique bii ma ko gisee te Eumeu Sène dañuy wax ni heure bu leeree rek jàppale ni amul doole mais heure boo gisee xar kanam commencé ñuul xamal ni kii ko am doole la te ku mën a bëre la nag te ku mën a bëre la Bombardier nag bu leen fàtte ni champion la ci xale yi ñaar rek ko ci dese daan na Balla Gaye daan na Modou Lo Gris Bordeaux rek ko ci dese ak Eumeu Sène d'accord xam nga kon combat boobu tamit wax dëgg yàlla Gaston def na lu combat bu rëy wax dëgg yàlla ak fii de Matar ba mi ngi koy tuddee muy ministre sport léegi xanaa xalaatoo nag jël si xale yi papa nag non xale yi jigéen ñi waaw su ma fi mu ne daal damay bàyyi lépp sama sëriñ rek déedéet fu ma dugal rek Ablaye Diop Xaas daal sëñ bi daal laay xool ndax xam nga man dama nekk nit koo xam su ma xasee jàpp na man gor laa barki sëriñ Tuubaa Mbàkke loolu mooy sama jikko kon sëriñ bi na gaaw su ma jàppee rek jàpp naa billaahi wallaahi man bu ma jàppantu kon sëñ bi na gaaw xam nga moom liiru sax am na ku ma doon kiyal mais
mbokkam mais kooku dafa ñaaw te mënumaa ñaaw ba pare takk ku ñaaw nag. kon nit kon damay gàtt fan. déedéet non boo ñaawee ba pare teg ci ku ñaaw kay soxna si loolu sama fan mën naa gàtt. déedéet boo ñaawee da ngay jéem a wut sax ku xaw a yemamaay tuuti sax mais ki may indil bëccëg boo xamante ni man mënu ma wax sax xam nga ba pare daal xam nga liiru. waaw xam moom dali sama doomu ndey la sama xarit la. di wax ne nag nit ku rafet xol la. billaahi waaw sànq rek dañuy téléphonante. maa ngi moom ñu déggante mu wax ma ci sëñ bi lu yéeme moo ko la mel. xam nga te damay bëgg nit nga mën sa nit. xam nga réew mi nit buy def lu baax dañ ko war di fësal bu mu jëm ci kaw. man loolu laa gëm nit buy def lu baax nekk ci réew xam nga da nga koy fësal ba ñëpp yëg ko. waaw léegi fësal boobu nag laa bëggoon ñu wax si amoon nga fi oto benn ban sëriñ moo la ko mayoon ak lu tax fësaloo ko. non non oto amoon naa oto wax dëgg yàlla yii soxna si oto boobu xam nga kañ la woon ci combat Bombardier fu mu ne fu ma dem taxi laay jël ak si tool li ma fay taxi yëpp billaay bu ma ko taxi maa di delloo. ak ban sëriñ moo la ko mayoon daa ci am ñett sëñ boobu nañ ko woote non xam nga oto boobu xam nga man sax bëgguma ñu dugg ci ndax oto boobu ñaari fan la xam nga aussi soxna si liiroo la ko wax. bàyyi liiru waxuma billaay moo ko internet yi ngeen baal ma oto boobu dañ ma ko may ndek oto bi dara baaxu ci oto bi daal maa jóge fii dem stade dóor sama mbase boobu gari laa moo xew ma sol sama gani laa bu rafet pono ginnaaw bi moo jiitu oto bi. déedéet kay. loolu leer laa ci autoroute billahi fekk ay booy yu waroon a bëree dëkk ay jàmm gën ak tëngeej. waaw romb maag seeni combat xam nga fekk maag chauffeur bi te chauffeur bi dafa néewoon doole noonu laa mujjee simi sama gani booy romb ma naa fer rek da nga oto bi korog xol léegi ngay yóbbu ci léegi 5 heures lañ fa ne ba 20 heures ndax xam nga dimanche la dimanche ke koo ne léegi ma te oto bi pënu ginnaaw bi moo roccee ko jiitu ko. boobu laa gëjee yor oto ba joon yàlla tey jii. mais loolu yëpp nag sant yàlla la xëy na gis nga nit damay wax ni àdduna ñaar rek mooy doxal réew. man damay wax ni su ma déggee ñu ne alal mooy faj gàcce xam nga lan mooy faj gàcce maanaam li gën a mën a faj gàcce mooy doylu ak dëggu. boo doyloo dëggu loo am rek téye ko sa loxo rek di nga ko doyloo. ba tax na doo dugg ci lenn xam nga. wax dëgg yàlla boo gisee nag mënuma wax tudduma Ablaye Diop Khass damaa gis ci moom loo xamante ni wax dëgg yàlla. bokk nay jàkk rek. di nga gis ci moom leeruk suñu borom wax dëgg yàlla. incha allah xam nga kon dina la indil oto bi est-ce que xam nga loolu. non damay wax rek soxna si barki Serigne Touba Mbacké ñun fu ne lu ne gis nañ ko. dëgg la mais ku mel ni moom ci réew mi. barki Cheikhul Adim barki laa ilaaha illallah. Cheikhul Khadim rek laa gëm. na ko ñëpp jox bopp. barki Serigne Touba Mbacké. moom kon moom dina la indil oto. non du loolu sax. waaw xam naa du loolu mais comme sa xarit la maanaam li may wax ni ci sama xol laa koy tibbee te buñ continuer sama rongo sax mën na tuur. dañ koy lancer appel dafa fees damay lancer rek Sénégal laay lancer appel. d'accord di wax ni nañuy wax ci moom lu baax ndax nit ku baax la. te nit ku sell la. te gëm naa ni ñun Sénégal bu ñu yéenantee jàmm rek di seet ki nekk compétence bi la yàlla may ñu jàppale ko ci réew mi mën naa avancer. mais réew mi nag gëmuñu loolu. da ngay gis ku nekk fële. ne ab sëriñ nga fekk sax yow li nga reere bi sax bu ñu la ko laajee doo ko wax. nga gis ko nit yàlla kuy def di dimbalawaate. nga bëgg a taxaw pour bëgg a am ci moom buzz. loolu nañ ko moytu. ñi mën nañ def ñi mënut nañ dem toog. ndeysaan moo tax Ablaye Diop Khass damay ñaan yàlla na yàlla guddal fan. amiin comme li suñu papa Thione waxoon rek tey lañ ko feetal 1 an. ci suuf nee na Sénégal dund bi daf fi metti mais boo dëddoo rek. ñëpp dañ lay bëgg. waaw xam nga moom dama ko seeti Cap Manuel ñu tëj biñ ci affaire boobu ñu ko tuumaaloo ma seeti ko toog moom face à face. ñu waxtaan maa ngi moom waxtaanu xol. ndax lu ne defal na ma ko ci àdduna. Thione lu ne defal na ma ko. moo tax daanaka bi mu demee laa ñàkk waykat. Thione moomu ma sa yéegal ci kaw seen jaaga mi ngi may dégg benn kër waykat laa ma sa añee. muy Thione Seck man ak moom ak yaayu Wally Seck mi boobu Wally Seck mi ngi nekk tout tànk ñu koy jàngal football moo tax man su may wax ci nit rek waxuma ci pour bëgg buzz waxuma ci pour bëgg ku ma oo may ma man damay wax intérieurement li nekk ci man noonu laay jàppe nit. te gis nga sama nit du ma fekk mukk fuñ koy tuutale bu naree dugg kaso sax man ma dugg kaso man sama nit daf may jaral loolu. te boo laajee ñi may àndal dañ la ko wax. boo demoon Caaroy Géej.
dañ lay wax ne la Xaadim bisu jàmbur jaral na ko lu ne. dëgg moo tax damay ñaan rek. yàlla na suufu Laayeen woyof ci kawam. amiin yaa rabbi. te doom ji mu fi bàyyi. ah di wax sëñ Ablaye Diop. ah man de mënumaa ñaan. comme yow yàlla yow la jox wilaay ji. ñaanal ma Wally Seck rek yàlla guddal fanam bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. amiin yaa rabbi. ndax xale bu baax la buy def social. amiin. xam nga. maa ngi koy bantuwaat Ablaye Diop xaas dama bëgg nga ñaanal ma sama doom. Wally Seck. yàlla guddal fanam. yokk ay wërsëgam ndax àdduna loolu rek a fi ne. leneen loo fi gis rek day jeex. nit ñi nag benn lañ. ñun ñëpp Sénégal ñoo ko bokk benn bopp la kenn mën ta xar ñaar tey damay wax ni fii nañ ñaan ci Sénégal gi Dakar gi nañ ñaan jàmm di fi am de. bu fu ñaan ma ko yàlla te fi bomb yi tàkkoon croisement jëm ñaajo dina xat lool. dëgg la kenn dëkku fi. ñëpp nii lañ jëm kon nañ yéenante jàmm. dëgg la yéenante jàmm bi mooy ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. man de barki laa ilaaha illa caare géej gi ma dëkk. aw ma fa noonu te lépp lu ma gis nit di ko def muy lu baax dinaa ko fësal ba ñëpp gis ko. macha allah barki Sëñ Tuubaa damaa xam ne nag Ablaye Diop xaas nag li tax ma koy répété boo jàkkaarloog nit boo dul nit ku defee rafet xol wala borom xol bu lëndëm du mën a wax yenn yi nit ñi nag dinañ gis nen ba pare ne aw doj la. dëgg la mooy loolu mooy defee yi ak ñu soxor Sénégal nag am na ñu soxor am na ay sarik ñu xamante ni buñ sañoon réew mi ay rek la ñuy di am ay rek ndax loolu mooy ci la seen ceeb di tooyee. moo tax nañ yéenante jàmm. Luc Nicolaï lii ko dal ci diggante Modou Lo maa ngi koy ñaanal yàlla na ko ci yàlla dimbali. ndax làmb ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay Liiru maa ngi lay ziar wér. léegi nag pour ñu jeexal waxtaan bi ndax bu doon suñu sago dañuy continuer ak yow vraiment nekk ak yow dañ si am ay njàngat chaque jour ñu ne heure boo nekkee ki nga xam ni moom moo la mag di nga xam li nga xam ne xamoo ko woon ci àddina di nga am expérience bi nga xam ne xamoo ko woon mais yow moom macha allah yal na la yàlla dëgëral sa taxawaay léegi nag lenn rek moo fi am xale jigéen ñi moom jànq jeeg ñoo ñëpp dañ lay topp loolu moom yàlla moo ko def si yow léegi da ngay gëmm rek jël si benn teg. sa sëriñ jox na la ndigal. ndigal waa xam nga sama kër maa ngi fekk samay doom te ci lii ñëpp a koy seetaan Khass TV moom monde entier ñëpp a koy seetaan. dëgg la man yàlla xam na ni bu ñu demee ak léegi mu dem ay at mais kenn mësul gis fu Xaadim gis ko muy dox ci loo xamante ni waru ko dox. bañ naa ko aw ma grand place. mais xale jigéen ñi sama kër mooy grand place bi. du ñàkk nag am na nag ñoo xamante ni nag ñi ngi jéem a ñëw di sànni seeni mepp am na jigéen ñoo xam ñu ngi may oo. doo accepté nag tamit nag tonton Xaadim di defar ay seen baat ba mu mel ni baatu tubaab. Xaadim bonjour ça va xam nga mais xam nga yooyu yëpp mënu cee ñàkk. mënu cee ñàkk ay tentation barki dem rek maa ngi koy wax am na ay jigéen ñoo xam te ni Europe lañ ne. billaahi wallaahi. barki Rasulullaay. dëgg la xam nga oo ma appel vidéo soxna si melokaan woo xamante ni. wóor na Serigne Touba Mbacké su ma la ko waxee sax da nga naan. c'est pas possible man li muy làkk ndax man dégguma tubaab. wax dëgg yàlla dégguma tubaab bu baax. mën naa la ko wan sax. dëgg la bilaay gëm naa ko. bilaay gëm naa ko. waaw xam nga bilaay gëm naa ko. pour sama yeneen nit ñi rek ñu bàyyi xel. bilaay gëm naa ko. voilà bilaay gëm naa ko Ndiaye ay tentation ba léegi effacé wu ma ko. xam nga ne ma xaw ma lan bu jëbee bénis xaw ma lan daal am na lu mu wax. waaw xam nga yooyu yëpp. man kay xam naa ne xale jigéen ñi ñoo la topp. macha allah waaw xam nga léegi bu defoon loolu. mu mel ni ku mu nekkoon ku tey bu doon liiru jaan da ciy surux xoola déglu. dëgg la. bilaay déglu rek déglu waaye. Ça fait un peu de bruit, il faut rentrer dans la chambre, je vais te montrer le chat qui va pas commencer joli. dégg nga. dëgg la déglu rek. waaw mais yii nag da ngay méfier bu baax parce que. non xam nga lu tax. lenn dinaa la ko dañ maa yar xam nga man gisatuma sama ndey. gisatuma sama baay te sama famille sama néeg ndey man maay seen yaakaar. man rëbb taxul nga jàpp ma. dëgg la yooyu moom soxna si à part caaru géej laa ne mais à part suma soxla kenn mësuma dégg ci ñàkk fayda wala leneen mais nag. jamono ji dafa tëradi. dafa tëradi. léeg-léeg nag nit góor la léeg-léeg jigéen romb la xam nga xool nii dama mais da ngay duggaat rek mais da ngay xam ne lii maanaam loolu mënu cee ñàkk. tentation yi moom dafa bëri moo tax damay wax rek réew mi. il faut ñu delloo si xel yi soxna si nañ delloo si xel yi lii tax ñuy delloo si xel yi mooy ku nekk nga def la nga war a def rek dinaa wax sëñ bi mu gën ma ñaanal rek yàlla fii ku ñaanal rek a fi ama réew mi
réew mi tentation yi bëri na de. bëri na ku de. ci amul ñaan ku ne. bu yóbbu nga wuti ko. billaahi wallaahi ndax ni tey toll fële. billaahi di yore lasperam di la ko sànni barki sëñ Tuubaa Mbàkke bu fekkee nag am nga ñaan nag yooyu yëpp da koy kale moo tax réew mi ku ci mën a sangatu na nga sax ku naan sëriñ amul billaahi yaa ngi nax sa bopp. dëgg la barki sëriñ Fallu Mbàkke sëriñ am na lu existe la billaahi wallaahi tallaahi te réew mi am na ñoo xamante ne buñ la géemee gëmmaluñu géem physique ci wax mënuñu laa defal dara dañuy géem a uti feneen pour géem li ñuy wax rek nit ku lay wut jéem jotu la day seet fa ko gën a jege mu jaare fa ba yàqal la dëgg la. kon yàlla nañu yàlla dolli jàmm man damay ñaan rek réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm amiin yaa rabbi jërëjëf kontaan nañ trop papa. waaw merci beaucoup. di la remercier waat yéen Khass TV wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na Sénégal ñëpp a ngi rafetlu seen liggéey wax dëgg yàlla seen caméra yi yàññi na présentation yi jigéen ñi présenté yi yàññi nañ caméra yi ay bonne qualité ngeen yor kon ñi ngi ñaan rek yàlla ci télévision nationale topp Inch'Allah. ñu ngi leen koy ñaanal Amiin te yaa xam naa ne bu ngeen ko defee rek réew mi jariñu amiin fii moom sa kër la doo fi gëj. d'accord du ma fi neexee géej yàlla. xam incha nga allah te bëgg naa sax maak Ouzin ma fekk ko këram wan leen ni muy préparé combat bi ci ni ma koy jàngale ci côté xeex d'accord ngeen jël ko maak moom incha ñu wane allah ko amul benn ndax problème. combat bi ñor nañu trop d'accord waaw merci merci beaucoup.